même ce que Macky Sall dafi defaat 1 an jar na ko. jar na ko pour ñu xam kan moo gagné réellement élection yi parce que ki war a gouverner dafa war a nekk koo xam dafa gagné réellement les élections là lépp jaar ci yoon. lépp jaar ci yoon mais un tricheur ne doit pas nous gouverner déjà on ne doit pas l'accepter on ne doit pas l'accepter ah dangay xool pëccoxoo bi am fi mu nekk nii ci conséquence ku nekk di wax ku nekk am ci baat ku nekk am ci xalaat ku nekk di ci wax ku nekk am ci baat ku nekk am ci xalaat ñëpp xam ni Pastef képp ku bokk Pastef fa la nga jege ko waruloo bokk ci élection yi dama dégg même Cheikh Tidiane Dièye partem la yor mais dafa allié woon Ousmane Sonko ñuy ànd di taal réew mi ànd giñ allié woon ànd di taal réew mi rek war naa tax waruñu ko boole ci élection dañ ko war a éliminer d'office voilà nañ ñu bàyyi ko parce que dañu bokkul Pastef dafa parti boobu pour man ñi nekkoon Yewwi Askan Wi dans son ensemble ñëpp amu ci kenn ko war a bokk ci élection yi parce que ce sont des ñoom ñoo taal réew mi ñi naan nag nañ dem élection xam nañu duñu gañ élection yi de xam nañ ko mais dañoo bëgg a bokk campagne électorale am 20 jours yoo xam ni yaa may dégg ils vont faire le tour du Sénégal raconter des bêtises et des histoires di tarari de midi à 14 heures di wax ay fen yoo xam ne bu ci gën a garaaw nga ni bii luy taal réew rek lañ bëgg luy taal réew lañ bëgg parce que c'est une belle occasion de xam nga de parler campagne électorale c'est une belle occasion de parler tous ces 20 candidats là yi bëgg a dem demuñu pour gagner 2 ou 3 ñoo ci dem pour gagner ñi des ñëpp dañu am c'est une belle occasion pour ñoom pour ñu am des temps d'antenne maanaam taxaw di taral rek a wax c'est pour leur demain c'est pas pour leur aujourd'hui xalaatuñu sax gagner seen xel nekku ci benn campagne électorale moo tax ñu nañ dem élection on va leur coudre la bouche nag tous ces gens là ils ne doivent pas préparer sur ñu bokk ci élection yi ñu fi war a bokk war a romb 6 personnes ou 7 gën ngaa bëri 7 personnes voilà li ci des def dañu reculer téye leen ñu ko mérite dem ki gën a liggéey gañe ñu jox ko suñu réew mu gouverner ñu c'est tout Idrissa Seck mi ngi ci yoonu wér yoon bu baax man loolu laa gis maa koy assumer ba kër ma ci gis ay conséquences. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.